pour réew mi avancer na góor yëpp ku nekk takk 6 jabar. seen àdduna yëpp solution takk jabar la. ah loolu mooy solution bi. solution daal takk jabar la. waxuma la doxande takk jabar laa la wax. ngeen doxaan ak takk lépp ngeen boole. loolu nag mooy solution bi Nabou Gueye. yow may ma sama jàmm. wala yow da ngaa bëgg ma boole la si ma jël la. looy def nii. teex may ree. man su may wax nga may ree di nga xam de. ak luy xew. Nabou Gueye mi lan laa ko war a wax sax. soo bëggee xam luy xew. waaw yow mii moom rafet nga de. foofu nga toll. kii man kay instant bi pare naa si Nabou Gueye ma tontu ko wala. kenn du ko tontu. waaw. yaa mool waay doo ñëw ma def la aawa. lenn mooy mën a am. ay soxna mon amour lan la. da ngay xam li nga bëgg. su ma xamee li ma bëgg après. nga def fulla ak fayda. léegi su dee man xaw ma lu ma bëgg foo rek laa bëgg nag. nga dem sa yoon man kenn du ma tàgg. léegi est-ce que yow di nga nangoo bàyyi xale. dinaa séparé wu ak moom. defal loolu ba pare après man naa la wax lu may def. du ma yem foofu. boo yemul foofu nooy def. dama la ciy teg. man mii. tegaat la ci sa ay waat. après def ñu nan. ni leen ñukk bàyyi leen ci kër gi dem sa. la moo tax nga ñuy def loolu. doo leen ay nitu dara. ko yow naroo maa seel nii. xamal ni ko du ma la sëyal. soxna nag bàyyi looy wax. te it du ma la yaral. la moo tax doo ma seel doo ma yaral. da nga bon. yow mère ku wax ak yow. ñàkk fayda ñàkk fulla. maa tey ñàkk ñaar yëpp. nga yow mérité woo sax doon góor. waxaat ma lii nga xool ba xam lu ma lay tontu. c'est bon c'est bon. waaw moo namu balaa nga maa bàyyi jàpp si ñëwal suñu kër benn yoon rek. doy na sëkk. tey naa ñëw rek balaa ma koo jox keneen. man maa ci doyal sëkk.